tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu leen koy waxee comme d'habitude n'oubliez pas de vous abonner, like, partager, commentaire mbokk yi ñu ñëw si vidéo bu am solo ànd si ak Sandiogou réaction bi nga xam ne def na ko ginnaaw démb conférence de presse bi Moustapha Diakhaté woote woon yëkkati ay kàddu jëmale ko si procureur bi ak ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko mel ni moom ne pare na pour ñu arrêté ko 1000 arrestations pare na du si daw du si daay gannaaw ay saaga yoo xam ne yëkkati woon na ko ba tax ñu tegoon ko loxo moom Moustapha Diakhaté bi ñu ko libéré ko démb ni ki démb nag def na conférence de presse yëkkati fa yile kàddu ñu teewlu ko ginnaaw bi nag ñu déglu Sandiogou ak jàngatu am solo yi nga xam ne nag daan na ko ciy def. Le bilan de Pastef au pouvoir, 16 mois de clochardisation de la République, de guerre contre l'état de droit et de restriction des libertés. Le 5e point, Sonko et le manque d'autorité de Diomaye Faye. bés bi ci toujours garde à vue bi bi ñu téye ba nee ma dañ lay placer en garde à vue ñu yóbbu ma police u port boobu nag daam lu fa xew man bi may génn laa ko xam wax dëgg yàlla bon je savais que y a un peu de truc là parce que bon xam nga boo nekkee kaso nanguwuñu laa jox say lunettes correctives nanguwuñu laa jox livre boo lire si jaade gu ma julli sax nanguwuñu ma ko jox mais le commissaire de port il n'est pas un policier de la République moom bu xamee ne damaa feebar sama garabu feebar wul ko téye à la limite c'est un assassin. audition bi nag moom benn question tontu ma ci je crois que vous êtes au courant d'ailleurs bi ñu paree waa ji naa ma signé ma ne ko lu may signé say question c'est-à-dire que le procureur li nga xam ne enquête de police bi ñu koy jox ak enquête de gendarmerie ci lay yem pour def le mandat de dépôt ça c'est de la paresse alors bi ñu may attee dama ne du ma tontu procureur du ma wax yow ci biir wax ji procureur juge bi nee na ma waaw monsieur Diakhaté il faut pas attaquer le procureur encore une fois c'est dit au juge et à tous les magistrats du Sénégal c'est que les citoyens des Sénégalais li leen may sañ-sañu ñu critiquer président de la République critiquer gouvernement critiquer assemblée nationale mi ngi ci constitution bi terewul benn Sénégalais mu critiquer un magistrat lan la citoyen war a def li Diomaye Faye defoon magistrat yi saaga leen li citoyen war a def mooy Ousmane Sonko li mu def bëgg démb taxer la Cour suprême de magistrat de corrompu li Sénégalais yi war a def mooy li Ousmane Sonko wax ne les membres du Conseil constitutionnel c'est des délinquants à la loi mais un procureur partisan nga ne ko partisan ñu naan la amuloo droit boobu le procureur de la République Ibrahima Ndoye c'était autosaisi pour jàpp un militant de Pastef bu saaga Macky Sall ak ñi ko sopp yóbbu ko Rebeuss sous son nez et son menton parce qu'il n'a pas de barbe Ousmane Sonko dem seeti ko ñu def ko sursis man ñu ne dama saaga une communauté maanaam les électeurs de Pastef. Alaaji Tafa de kàddu yu diis gann la yëkkati démb yoo xam ne maa ngi koy wax léegi am na ci baat yooyu koo respecté sax doog ko wax bu dee jox nga ko cër waxuma la koo xam ne nag am na lu mu représenté ci réew mi takk ndombal tànk lu toll ci 54% ci ay sénégalais wóoru leen jox leen réew mi daal Tafa ba léegi bàyyeegul nee na fii ba muy mat 1000 bu Ibrahima sonn lu sonn. waaw tout d'abord di wax ni jàpp naa ni moom dong moo yéene boppam kaso. waaw. nit ñi yéene wuñ ko waaye moom da koo yéene boppam. parce que ay doxalinam yi nga xamante ne bii moom lay doxalee dafay ruslu. ci kuñ ne mag nga. waaw gone lañ daan wax bàyyil saaga yi waaye am magum jëm di wax ak ki gone yoo xamante ni bii daanaka. mat nga leen nijaay wala nga bootamu ndànk sax nga mën leen a jur. nga doxee leen nii ci pénc mi. war ngaa seetaat sa bopp mais leneen li dem ñu ngi féliciter procureur ci doxalinam parce que dafa ñëw ñaawlu doxalinu procureur bu doon doxalinam dugalu ci professionnalisme maanaam liggéeyam Moustapha Diakhaté dana gën a sonn dana gën a yàgg ca fa mu nekkoon bu doon procureur yële peut-être que ni mënoon na koo dugal ci leneen bu doon yeneen kii quoi booy bi dafa mën a guerre dafa mën a fit mënoon na ko dugal ci yeneen yóbbu nañ ko flagrant délit àtte nañ ko waaw jaarale na ko foo xam ne bu fekkoon dafa jóg rek pour xeex ko
parce que li muy wax ne da koy xeex moom mooy xeex boppam te xamul ni moom mooy xeex boppam kenn xeexu ko. waaw moom mooy magu kii yëpp xool leen ndax kenn gis nga ko ci muy doxalee noonu. ma ngi leen opposition bi waaw. déedéet gis nga ci kenn muy doxalee nii. léegi moom lan moo tax muy doxalee nii. léegi question bi nag foofu mu nga war a poser lu tax moom mu nekk mag ba pare. di doxee nii. parce que daf leen bëggul nee na bëggu leen du leen mës a bëgg. déet du loolu de. lan la. loolu mooy li nga xamante ni moom nga. wala robinet dafa tëj. waaw mais c'est que xam nga par exemple am na position boo xamante ni boo fa nekkoon doo doxee ni. mais naam dafa moom daa mel ni moom moo takkoon ndombal tànk yi APR. takkut doon benn doomu tax moom kii la mës a nekk président kii yooyu. xaritu Marème Faye kii la mës a nekk président groupe parlementaire après bañ ko fa jëlee après defe naa ci kiiwu Marème Faye bi la nekkoon. doon ko jàppale te defe naa da doon jàpp noonu di wëndeelu. ci loolu la nekkoon. yaa ngi dégg. waaw kaddu yi nga xam ne moom dafay wax joo xamante ne bii boo seetee ci ñaar yi moom day wax ne ku gëm république la ku fonk république la. waaw. ba day wax yu doy waar sax daan ne bu ñu faloon nangam ma respecté ko di ko tóojal mais boo dégloo kàddu yi nga xam ni moom lay wax président ak yi nga xam ni moom lay wax kii mooy dese na respecté li nga xam ni moom lay wax. déglu ko sànq dafa dem ba jaar ci mbedd mi mu gis ni tëli bi nooy na ba caag mu ne tëli bi baaxut naa wàccaat mooy bi mu ne xam nga daf ne magistrat yi lu tax kenn du leen critiquer. waaw dañ leen a war a critiquer te ñuy critiquer président critiquer kii critiquer mu ne maa ngi ci yoonu Sonko. jaag mu ne waaye ñii kii yegg ko war ta def. waaw comme li Sonko waxoon ak li Diomaye Faye waxoon. waaw maanaam boo seetee dafa jiital Diomaye maanaam dafa jékki-jékki rek. jaar ci mbeddu. waaw daan ne fii man nu na ne xàll wi Sonko xàll na ko de. waaw daan ne fii man est-ce que fii sama yoon la moo tax mu jékki-jékki rek dévier. mais loolu li koy war nag alaaji mooy toog te toogaale wu discours. waaw toog maanaam day improviser rek. di def boo seetee li muy wax moom dafa ñëw maanaam moom. lu ñëw sa xel mi rek nga wax fan yii yëpp de boo seetee mais dafa ñëw rek toog di wax rek parce que bi mu ñëwee sax laataan muy am kii gis nga ko pour fàttali ne day fàttali nit ñi li mu waxoon tegaat kii bi mel ni kuy def émission yow yaa ngi ñëw pour wax nit ñi di tegaat émission dinaan lii laa waxoon déglu leen ko léegi yow doo wax li nga waxoon rek. dëgg yàlla léegi moo lay wan ne la bisaab bi xooj na ko xaw naa yolam. parce que lu tax jaaraatu ci waaye dafay fàttali wax daal di indi kii bi tegaat ko daal ne lii laa waxoon ñu dugal ma. comprendre li nga xamante ni moom la wax nag maanaam boo ko seetee ñëw na sax pour jéem a wax ne diggante président ak premier ministre daal ne président moo ne premier ministre moo ne président matut. waaw déet waxut loolu waxut ni Diomaye Faye matut. déedéet Sonko musul wax loolu Sonko wax ko déedéet. dem leen dina dem déglu jiwaat peut-être nag xam naa moom ni muy déglu ak ñun ni ñuy dégloo. loolu Sonko ñi mën a ko wax. Diomaye matut waxu ko. waxul ni waxu ko benn yoon te loolu du indi fenn yoon foo xamante ni fii premier ministre wax na loolu yaa ngi dégg donc li nga xamante ni bii nag mooy wax yii muy wax man dama jàpp ni ay mbokkam maanaam dem na foo xamante ni fii sax nee na premier ministre ba mu waxee rek président da ko war a dàq daal ne bu doon diw nañ bàyyi bu doon diw ak bu doon diw. ñii loolu dafa soppeeku diw mi du diw ma bu doon Senghor wala bu doon kii wala bu doon kële na bàyyi loolu comprendre nga oui parce que li tax mu war a bàyyi wax yooyu mooy dañ ne la ñoom yëf yi dafa soppeeku te yuguñ ñi soppeeku rek ñoom ñu ngi kale fi ñu nekkoon depuis jamonoy Senghor ak et cetera ñooñu dañoo bëggoon a def seen bopp buur waaw xanaa xamoo ni asam nga mën a duma gone gi wala nga mën a dàq nit mu tooñ la nga dóor ko loolu taxut ngay jàmbaar bi taxut nga mat kilifa sa doom tooñ la wax la loo xamante ni bi tax warula ko wax nga génne ko kër gi tax na nga mat kilifa nit nga mën koo dàq ko yaa ngi dégg mais nit mën laa wax loo xamante ni bi tey nga xool lim la wax nga mën a gérer nit kooku loolu mooy kilifteef yaa ngi dégg tey ji président wuuteem ak premier ministre rek mu ne naa ko dàq loolu du noonu di loolu baaxut mën ngeen a wuute ba noppi continuer di nekk maanaam mën na bañ a bokk gis-gis mais bu dogal jotee nga jël dogal yi nga xam ne moom nga war a jël mais
wuute naa ak moom rek naa ko dàq moo tax boo seetee gis nga jamono yi Abdoulaye Wade kii yëpp ministres yi niñ baree premier ministre yi da ngay gis jékki-jékki ñu dàq jël jékki parce que wuute ngeen wala kii wax ne ñaa président man gisee wu ma ko noonu de est-ce que duñ ko defee nii man ngay di nga dàq daal indi keneen koo xamante ni kii dafa ne wéy mais du noonu am réew doxewul noonu. ma nga dëgg de. ñaareel bi wax na sax ba waxoon ci kii bi nu mu tëddee ne plan mi ngi doon di ngat sax plan. plan lan. waaw plan bi. plan bi soo ko doon waaw plan de redressement bi. waaw mi ngi ko doon di ngat daal ne am na lu mu ci waxoon bi may ñëw rek maa ngi koy déglu muy wax loolu quoi. ba mu naan loolu musul xaw ma lan ma ne waa xanaa kii dafa fàtte plan Sakho Elum bi nga xamante ni bi jamonoy Abdou Diouf xanaa dafa fàtte loolu. te moom mi ngi wax loo xamante ni bi maanaam daal am na yu bari yoo xamante ni bi da ngay gis ni daal nit la koo xam ni du xel lay waxee quoi buy wax buy wax ci ñi xol lay waxee te xol boobu muy waxee moo koy sànq comprendre nga maanaam buy wax xol lay waxee d'accord na defe naa ni nag war na gën a dellu si xelam njabootam war nañ gën a wax ak moom ne ko mu ànd ak dal te jéem a toog parce que xalaat bi ko Pape Ngagne conseil yi ko Pape Ngagne joxoon na jéem a déglu conseil yooyu parce que moo gën ci moom quoi waaye dugg kaso génn am dugg njàmbaar ci moom te saa yoo duggee ñu ne la yaa tooñ loolu aussi tamit baaxut ci mag macha allah mbokk yi mu ngi noonu comme ni ngeen ko déggee mu nekk jàngat yu am solo analyse yu pertinence yi nga xam ne kii di Sandiogou def na ko comme d'habitude rek saa su nekk ni mu koy defee mu ngi noonu moom Moustapha Diakhaté ni ki démb daat nay amal conférence de presse yëkkati fi ay kàddu mel ni que ne nag dafa dal si kaw procureur bi waaye tamit premier ministre Ousmane Sonko gannaaw ba ñu ko tegee loxo wax ne daal daf saaga woon mu mel ni que ne daal li muy wax tey la si gën a taxawaat moom Moustapha Diakhaté pare na pour 1000 arrestations donte tàmbali nañ koo arrêté waaye daal moom pare na ngir 1000 arrestations mu nekk nag lu doy waar moom Moustapha Diakhaté kàddu yi ni mel yëkkati na ko sa conférence de presse ba di ngeen Sandiogou ak analyse yu am solo yi nga xam ne nag daan na koy amal moo noonu si wàllum xibaar atum 2025 réewum Sénégal jaare ko ci chemisel sa jot na 41 milliards ñeel secteur minière bi di alal bu bàyyeekoo ci entreprise yi jëm si actionnaires yi moo ngi noonu 2021 ñu ngi jotoon 3 milliards waaw 2022 16 milliards 2023 29 milliards 2024 23 milliards 2025 ñu jot 41 milliards moo ngi noonu mu nekk nag lu am solo wàllum yoon rapport bii di King Massali moom nag yoon teg na ko loxo ci ndigalu procureur ndax clip bu mu def wane ci ay nataal yu ñàkk teggin mooy loolu moo tax nag ñu daal di koy arrêté bu noonu Touba Mbacké président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina amal tukki nemmeeku fële ci Touba alxames di suba le 7 août lu jiitu loolu tamit lu ñeel kaaraange gi yokku nañ ko bu baax a baax si liggéeyu brigade d'intervention polyvalente BIP ak groupe d'intervention de la gendarmerie nationale mooy noonu bu nekk nag lu am solo niki tey Turquie gis nañ ilimaani jëw nit ñi di Ousmane Sonko mu wutali fa tom nekk tey jii nag le 6 dina jàpp ba le 10 août tukki nemmeeku boo xam ne moom premier ministre Ousmane Sonko dana ko amal gis nañ tamit groupe bu taxaw ñu ràññee sa lool Barthélémy Dias ak ki nga xam ne nag moo di Abdou Mbow ak ki nga xam ne moo di Thierno Bocoum moom daal dafa mel ni ab kuréel lañu samp moo ngi noonu ngir boole seen doole jàkkaarloo ak ñi nga xam ne daal ñoo yore nguur gi nekk daal ay opposant du ñàkk dina si ñëw si xibaar yi guddi mbokk yi gën ko yaatal gën leen ko faram-fàcceel